salaamaaleykum sama gars yi leen di nuyu di leen ziar di am mbégte dajawaat ak yéen tey ci beneen vidéo nar a wax ci leneen nar a wax ci suñu international Sénégal bi di Mbaye Amady Niang nekk fële ca Stade Rennais ak ñi nga xam ne mooy U20 équipe nationale bu Sénégal jogante tey jogante bu njëkk ci tournoi qualificatif UFOA bi ñu inaat si indi ay leeral tojal leen ko yéen a ma gën a xam bu leen fàtte tamit yéen ñi nga xam ne abonné goo leen ci chaîne bi ngeen abonné te aimé vidéo yi. tamit joxe seen xalaat ci commentaire ñi leen ko ñaan baax a baax a baax. waaw comme ni leen ko waxee woon sama gars yi dañ koy tàmbale ak tournoi qualificatif UFOA A bi am dafa jëm ci qualification CAN U20 bi ñu koy amalee fii nii ci Dakar ak Thiès tamit Sénégal daal di football tey match bu njëkk mën na sax match ouverture bi Sénégal doon ko football ak Sierra Leone fële sa stade Lat Dior bu Thiès. ñu daal di témboo ku nekk dugal benn bi sa moroom 1-1 lañ def Samba Diallo moo égalisé ci côté Sénégal mën nañ ko tuddee Sadio Mané ba ndaw parce que gis nañ li nga xam ne mi ngi koy wane surtout si match tey bi yaakaar naa képp kuy suivre U20 yi di nga ko gis ci xarañteefam kooku di Samba Diallo ki njëkk a dugal biu Sierra Leone bi moom mooy Abou Moussa moo njëkk a dugal Samba Diallo daal di égaliser mu nekk match boo xam ne match bu neexoon la. dëgg yàlla ñaar équipe yëpp wane nañ seen bopp waaye dañoo mujjee tembo ku nekk dugal benn bi gis nañ nag match boobu début bi xawoon na metti premier mi-temps parce que 0-0 lañ defoon bi ñu ñëwee ba deuxième mi-temps bi daanaka dañoo dugg deuxième mi-temps ci 58e minute bi ñi nga xam ne mooy Sierra Leone daal di am benn bi daal koy dugal gis nañ ne taxaw seen camp joueurs yi sénégalais amoon nañ difficulté pour egg ci camp wu Sierra Leone yi mais fexe nañ ba daal di égaliser mais dañu wut beneen bi mais malheureusement mujj ñu ko am match bi daal di jeexee ci 1 but partout yooyu noonu Sénégal nag war a footballaat beneen match am dimanche ci kanamu Gambie la war a dajeel dimanche ñu koy ñaan yàlla tamit ñu am seen ndam bopp daal di qualifié ci li nga xam ne moom mooy demi-finale parce que tournoi bi ñaari ñi nga xam ne ñoo dem final kase ñoo nar a dem ca CAN U20 bi ñu ñaan yàlla bokk si ñaare wala sax gagné coupe bi pour mën a dem fa li nga xam ne moom mooy ca CAN U20 ba en tout cas li ñu mën a wax daal moom mooy ndawi Youssouf Daboy li ñu war a tey war nañoo mën a dem fi nga xam ne mooy final ba egg fële ca CAN ba comme niñ ko doon defee année yi nii weesu. bu ñu paree ci loolu lañuy wax ci international sénégalais bii di Mbaye Amady Niang ñu gën koo xam ci Mbaye Niang ginnaaw diir buñ toog gisuñu ko ci biir terrain bi dégguñu ko tamit ginnaaw parce que bu ñu fàttalikoo ñu wax naan ba xam day dem wala day toog du dem ci beneen équipe. waaye gis nañ ni dafa mujjee toog fi nga xam ne mooy Stade Rennais ba tey jii la defaat retour ci terrain bi match bi doxoon seen diggante ak waa Bordeaux ñu faral gas ci match bi dañ ko mujjee ñàkk benn bal ci dara Bordeaux moom moo leen gagné waaye bi ñu footballee ba ci deuxième mi-temps bi seen entraîneur bi dafa dugal ki nga xam ne mooy Mbaye Niang pour mu ñëw jéem a égaliser waaye gis nañ ni mujjul dugal parce que match bi noonu la jeexee Bordeaux moo leen dóor benn bal ci dara waaye daal liñ ci soxal dëgg-dëgg mooy. Mbaye Niang dellu si waat na ci terrain bi nar a wanewaat boppam nag gis nañ taxawaay bi nga xam ne am na ko ci équipe bu ren bi surtout saison daaw ak daawaati jéeg gis nañ ni ko ràññeeku na lool ci équipe bi ñu ni ko xaar nag ci lu bari ci saison bi comme ni mu meloon daaw ak daaw jéeg mu def lu ko raw yaakaar naa loolu la ko ñëpp di xaare tamit ñun tamit loolu la ngay xaare mu ñëw tamit wane ko fi nga xam ne moo suñu équipe nationale ñu koy xaar tamit ci Ligue des Champions bu baax a baax a baax ci semaine bii nii di am yaakaar ne dina moo nar a départ ci match yooyu doon parce que ku ne xam na ni taxawaay bi nga xam ne am na ko ci équipe bu ren bi en tout cas daal Mbaye Niang ñëwaat na daal ñu ngi xool nag ba xam dina ñëwaat ak doole wala nan lay ñëwaatee waaye en tout cas ñu ngi koy ñaaral mu def saison bu baax a baax saison bu exceptionnel comme ni nga ko defee daaw ak daawaat jéeg. waaw loolu la indiloon tey sama gaay yi yam yaakaar ni bëgg ngeen ci bu baax a baax di leen joxaat beneen bis ak beneen vidéo bu leen fàtte ba tey yéen ñu abonné ku ngeen abonné waa aimé vidéo yi tamit jox seen xalaat ci li nga xam ne indi nañ leen ko tey ci commentaire yi kontaan nañu baax a baax jaa ngeen jëf.